أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وسلم تعالى بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen baal di ñaan sunu borom mu boole ñu baal boole ñu defal tawfiix ak taysiir ñu ñëwaat ak yéen kon ci sunu bindu ñaar fukkeel ak juróom benn ci téere bi nga xam ne mooy Laxdari ñu sàkkuwaat rek képp koo xam ne mi ngi doog a jot ci jataay yi mooy abonné tey aimé tey partagé njàng li mi gën a yaatu kon sunu ñaar fukkeelu jataay ak juróom muy 25e partie ba doon na fa jàngale waxtu julli mu waxoon la waxtu mu ne fam tàmbalee ak fam yam dale woon ko ci waxtu tisbaar waxtu takkusaan waxtu timis waxtu gee kenn ku ne waxoon na la fii la tàmbalee fii la yam kon tey insha allah dafay ñëw ci laneen ci àtte yoo xam ne day aju ci wàllu waxtu yooyu mu ne nag kon wal qadaa u fay fil jamihi ci mboole seen maa mooy la nga xam ne waraa azalika nekk na ci gannaaw loolu yi xam nga wax na la waxtu ne fam tàmbalee ak fam yem boo xasee yegg si foofee mu ne la fa la waxtu yem nag la ca desaat kon la ca gannaawam ak fay la boo fay julli danga naan yéene naa fay par exemple tey boo jëlee waxtu suba bi nga xam ne moom la la mujj jàngal dalaa waxoon ne waxtu suba moom dem na ba jant bi fenk fala waxtoom carrément yem muxtaaram daruri léppam fa la yem maanaam bu jant bi fenkee moom waxtu suba jeex na kon léegi yow bu dee dangaa yeewu fekk jant bi daal di génn ci asamaan si wala génnul sax waaye heure bi mu war a génn moom jot na xëy na daal asamaan si dafa xiina ju demee noonu moo tax gisoo waaye jant bi moom maanaam fenk na bu boobaa kon yow da ngay fay maanaam bu da ngay jàpp dégg nga ni maa ngi julli suba waaye da ngay yéenee fay waaw parce que raw na la maanaam waxtu wa jeex na heure am jeex na kon da ngay fay muy tisbaar muy takkusaan muy timis muy gee nag loolu lañ cey wax kon faaw nga maîtriser darsu bi njëkk bi muy partie 25 bi faaw nga topp ko ba xam waxtu ne fam la tàmbalee ak fan la yem waaw foofee mu ne fan la yem nag boo bëggee julli après gannaaw loola da ngay yéenee fay wa man axara mu ne ku yeexe asalaata julli xataa xaraja ba génn waxtuha waxtoom fa alayhi war na ko zambun bakaar azimun bi aji màgg képp koo xam ne nee na dafay yeexe julli ak julli xam nga julli yi dafa am heure ni mu ko waxee waxtu yépp jàngale nañ ko heure boobu yii nag mu jot nga lànk julli woo ko ba heure am jeex nga xam ne muxtaar ma jeex na daruri jeex na te benn ngànt wëralu ko na la leer ne am ko bàkkaar bu mag a mag a mag waaw war ngaa dem julli ji ko te da nga am bàkkaar par exemple suba mii ñu mujjoon a wax rek yow dem nga ba jant bi fenk nga doog a dem di julli suba wala jullee googu sax nag lu ko waral dara damaa neex rek waaw amul benn ngànt dara waralu ko mu ne kon loolu yi nga def noonu yi kat am nga ci bàkkaar de te téewul war ngaa julli gi nag maanaam war nga ko fay te téewul da nga am bàkkaar bi mooy lan mooy yeex gi nga koy yeexee dégg nga yàlla dalaa woon na dama laa soxla heure sàngam diggante heure sàngam ba heure sàngam nañ ci ñëw nga lànk demoo ci heure booba toog ba heure ba jeex nga dem yàlla ne la lan moo la téye woon nga ne ko dara léegi loolu lay nuróol tax mu ne da nga am bàkkaar bu mag a mag a mag a mag lu dul ne dafa am ngànt moo tax mu ne illaa an yakuna ne dara ba dafa nekk waaw naasiyan di aji fàtte aw naa iman wala aji nelaw waaw bu dee dafa am ngànt nag moom bu boobaa bàkkaar ba du ci am waaw donte ne dana fay julli ga waaye nag du ci am bàkkaar ndax lan ba waxtu way jot booba dafa amoon ngànt par exemple daf ko fàtte waaw ndax dañoo toog suñ kaaram palaas di naan ataaya dégg nga
ba timis jot fàtte naa ne julli ma takkusaan waaw wala dañoo nekk suñu live di waxtaan ba timis jot fàtte naa ko waaw da nga ko fàtte nag waaw maanaam fàtte mooy sax xel di mu ci yow fàtte nga ko wala nga jàpp ne sax julli nga ko fekk na julli woo ko mooy fàtte dégg nga loolu fàtte moom suñu borom du ko jàppe kenn gis nga sax ñu koy ñaan naan rabbana laa tu'aaxiznaa in nasiinaa fàtte moom fàtte suñu borom moo ko bindaale ak doomu aadama ak donte nag julli moom boo ko tàmmee fàtte ko yombul de waaw wala nga nelaw dégg nga nelaw nelaw kat moom yàqu dee yéen a yam doo yëg dara dégg nga tàkkusaan mën naa jot mën na maa nelaw léegi 15 heures laa tëdd fii ba timis danaa nelaw ba timis yéewuma julli yëguma ko dégg nga loolu maanaa day dugg ci ngànt ñuy wax ngànt parce que kat damaa nelaw yëguma ko dégg ne rek maanaa am rendez-vous fenn nga nelaw ba heure ba jot ba heure ba weesu parce que nag dangaa nelaw yëgoo ko dégg nga wala tey par exemple am na sax yeneen i ngànt waaw ngànt yi moom yu bëri la da cay lim ñaar rek waaye boo demee ci téere yu mag yi danañ la limal yeneen yu bëree bëri la waaye yaakaar naa mën nañ ko tënk foofu de parce que gannaaw ba ñun dañ jàng di dem moom bu téere bi jeexee it dañoo fas yéene jël beneen téere continuer yaakaar naa du jar ñu di ci taxaw waaye ngànt yi yu bëree bëri la wala tusalla mu ne deefut julli naafila ba'da salaati subhi ci gannaaw jullik suba illa irtifaa'i shamsi ba ca yëkkatiku jant ba bu dee ci mazhab bi moom loolu day delluwaat ci mazhabu Maalik nag moom mooy buñ jullee suba ba pare dañu tere ku fa naafila waaw julli fa ñaari rakkaa yoo xam ne wala ñeenti rakkaa daal naafila daal yoo xam ne naafila lay doon loolu dañ koy tere ci gannaaw jullik suba buñ jullee suba ba pare dañ fay sib ko naafila tere sibeel la nag dañ ko sib mooy nga bañ koo def moo gën ba dem ba jant bi fenk ba yëkkatiku nag waaw bu ñu demee ba jant bi génn nag moom ba ne fang ci asamaan si waaw bu boobaa kuy naafila bu la neexee mën ngaa naafila diggante biñ sëlmalee suba ba jant bi di toll foofu dañoo sib ko fi naafila bu dee ci masabu Maalik dégg nga loolu jar nay préciser di leeral wa ba'da salaati al-asri ak ci gannaaw jullit takkusaan ila salaati al-maghribi ba ci jullit timis mu ne après it buñ jullee tàkkusaan noonu la après julli tàkkusaan moom it ci masabu Maalik dañ fay sib ku fa naafila ba ñuy julli timis kon diggante tàkkusaan ak timis moom ci masabu Maalik kenn du fa naafila buñ demee ba julli timis ba pare nag bu ko defee booy naafila nga naafila buñ ne asalaamaaleykum tàkkusaan waaw ba timis moom masab bi dafay tere loola dégg nga tere si del wa ba'da tuluu'il fajri ak ci gannaaw fenku fajar illal wirda ndara wird li naa'imin ñeel aji nelaw xanhu walis ko kazalika bu fajar fenkee waaw tuluu'il fajri bu fajar fenkee bu boobaa may nañ fa naafila waaye naafila bañ fa may moom mooy rakkantal fajri mooy ñaar rakkaay fajar yooyu ngay julli waaye may wuñ fa yeneen i naafila yooyu def lu dul nag wird woo xam ne dangaa nelawoon ba fàtte ko dégg nga man dafa am ñaari rakkaakat yu ma daan julli sa guddi tey nag ma nelaw ba biddanti ba fajar bi ma doog a yeewu bu boobaa danañ ma may ma def ko fajar bi mooy bu fajar jotee laataa ñu julli suba diggante boobu dégg nga xam ne buñ ne heure sangam nañuy julli suba rek mën ngaa wàññi 20 minutes avant mooy fajar bi fajar boobu nag dañuy ba tey ci masab Maalik dafay sikk fa naafila ba mu des daal ñaar raakaay fajar yooyu lañ fa maye ak koo xam ne moom dafa am lu mu war daan def ci guddi gi sa guddi la ko daan def mu nelaw ba heure booba ba tey it kooka danañ ko maye wa inda julusi imaamil jumaati ak fa toogu
ak fa toogub imaamu ajjuma ba alal minbari ca minbar ba. kii jiite ajjuma muy imaam bi bu xasee toog ci minbar bi même boo xamee ne kon imaamu ajjuma bi bu xasee toog ci minbar bi bu xasee toog rek même bu dee commencé gu ta xutba sax bu waa dañuy tere ko fa naafila ba tey ci masabu Maalik te rek sibeel dañuy sib ko fa naafila dañuy bëgg boo ñëwee rek nga toog waaye jëru ngay julli ñaari rakka wala yu demee noonu. wa ba'dal jumaati ak ci gannaaw ajjuma xataa yaxruja ba te bu dafa génn moom imaam ba minal masjidi ca jàkka ja. nee la loolu la ñuy waxaat it ci buñ jullee ajjuma ba pare bu dee dañoo julli ajjuma ba ne asalaamaaleykum julli gi jeex na mais imaam génnagul ca minbar ba fa mu toogoon di julli jógeegu fa ba tey dañuy sipp naafila waaw kon dañuy bëgg gannaaw julli ajjuma bu dee da ngay naafila it nga bàyyi ba imaam génn dégg nga wala boo bàyyiwut ba mu génn it nga bàyyi ba mu jógee fa mu doon jullee wala daal la ko fa bàyyi moom ay waxtaani boppam ak yeneen i boppam la waaw moom garaaw waaye ñu sëlmal ajjuma rek nga jóg di naafila ba tey loolu ci masabu Maalik dañ koy tere. kon place yooyu wala waxtu yooyu waaw waxtu yooyu mooy temps yooyu heure yooyu la ñuy sib ci masab bi ku fa naafila dégg nga kon yaakaar naa foofu la ñuy taxaw incha allah ci leçon bii ñëw nag dañuy jàngal sart yi nga xam ne mooy sart julli sart yi tax julli gi boo ci duggee mu baax yi nga xam ne mënta ñàkk pour nga sàmmonteeg moom yooyu la ñuy wax surutu salaati loola dañuy jox dig tëje ca leçon bële di ñëw kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko koy sante lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leeral la ñu koy jég